سيدة لمحسنات مريم فخ تنوخينات إلا لا شيء لم يدرك كن فيكون لك خات خير رسول الانتقاد وبك صوتي قد ولم يكن بمدرك لم يخفى عند المؤمنين كونك بالمحسنين يوم خير محسنين مهزومات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokki jullit yi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision Al Mouridiyyah ñoo ngi dellusiwaat fii ak yéen ci xasida de la semaine, muy xasida gi ñu tànn ci ay bés gi. ñu dellusiwaat fii ci Daaru Minam ni ñu ko baaxoon defee, fekk siwaat fii ku ñuy wax sëriñ Abo Mbàkke bu sëriñ Basiiru Moor ak soxna Fat Jam sëriñ Basiiru. ñu war a waxtaan nag tey ci xasida gu ñuy wax fusti bi zarfil xasanaat. فزت بذات الحسنات سيدة لمحسنات مريم فخ تنوخينات إلا لا شيء. muy xasida bu daw yaram goo xam ne Serigne Touba moo ko bind. ñu bëgg a bàyyi Serigne Abo mu nuyoo ñu soog a ñëw ci fusti bi zarfil xasanaat moom lan moo ko tax a jóg. jërëjëf Serigne Lamine. noo ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñi nga àndal di nuyu waa daaray Hizbut Tarqiyyah bépp tàmbale ko ci sëriñ Aatu muy jëwriñ ji di ko wéyal ba ci waa daara ji jëpp góor ak jigéen. yéen moom ku leen di ñaanal la leen ñaanal rek sëñ Tuubaa nangu liggéey bi, ndax ba ngeen jaayante ak sëriñ bi ba tey gis nañ ne waxtu wu ne yéen a ngi yeesal jaayante gi ba baatub jaayante sax luñ miin ci seeni kàddu la. tàmbalee ko sëriñ Abdou Lahad ba fi mu ne nii xalifa sëñ Tuubaa bi fi mas a jaar rek ngeen di wéyal liggéey bi ànd ak moom di ko wéttali it ci mboolem ay yëngoom ba seen siyaar bi ngeen defoon bu yàggul dégg na ci sëriñ ci Cheikh Sidil Mokhtar ayyadahu llahu bi nasri dégg naa sëriñ Bachir mu yor kàddu mu wax ne sëñ bi wéet naag moom seeral ko seenub liggéey ak seen pastéef. mu wax ne sax ba xam la ne sax ngant yi am sax nga xam ne mën naa tax ngeen am ngant yéen du ngeen ko nangoo def ngant du leen tee jëm ci liggéey sëñ Tuubaa bi. waaw moo xam ne sëñ bi nee na ko lu baax sax xëy na yomb na waaye la ko gën a yéem mooy way gi nee na way gi moo ko gën a yéem te loolu nag moo am solo ndax sunu borom bam ne inna alladina qaalu rabbuna allahu jaat ak summa staqaamu ñi gëm yàlla te sax ci lu baax pay ga soo ko ñëw topp ko ba ci nuzula min ghafur rahim. kon ñoo ngi leen di ñaanal sax gi gën gee sax boog te lépp sëñ Tuubaa nangul leen ko jërëjëf. kun fayakoon laki xaat xayri rasul antiqaad wa biki ba sosoti xaat walam yakun bi mudriki. Abo fusti bi zarfil xasanaat dañoo bëggoon a xam ci lan la jëm ak ci kan la jëm, maanaam fusti ci boppam ci lan la jëm ak ci kan la jëm. Sëriñ Lamine xasiid ak fusti sëñ Tuubaa da koo taalif di ci tàgg sayyidatuna Maryam soxna Maryam mu jëkk ma. li tax mu tagg ko it wax na ko ci biir wax na ci biir ne yaquduni li madxiki maa anki fadlan qad xukki. nee na ko li tax ma tagg la mooy li ma yóbbu ci ma tagg la mooy liñ la nettaleel ci lu baax. tagg wi sëñ Tuubaa tagg soxna Maryam it dana ci feeñ loolu yaatu gu lislaam yaatal gu mu yaatal ndax ci pas-pasu lislaam yonent yëpp ngay boole gëm. moo tax mu wax ca tarjumaan ja yaa man laa nufarriqu bayna ahadin min rasulihi duñ teqale kenn ci yonent yi ñoom ñëpp la ñuy boole gëm. moo tax ci biir lislaam nga cay fekk
turu yonante yëpp Muusa Isa Ibrahim Ismail Suleymaan Yusuf ñëpp ci biir l'islam te itam ci pas-pasu l'islam soxna Maryam mii moo gën ci jigéeni àdduna bi ci pas-pasu ahlu sunna ndax dañoo tegtaloo malaayika yi kàddu yañ ko waxoon ci alquran inna allaha astafeeki wa taharaki wa astafeeki ala nisaa'il alamin loolu ci lañ tegtaloo ci ne soxna Maryam mii moo gën ci jigéeni àdduna bi bépp moom nag mi ngi gane àdduna fukki at ak ñett jàpp fukk ak juróom qablal milaadi li jiitu juddug doomam ji di yonante yàlla Isa nga xam ne fen boo bëggoon a xam ñaata at la am fi mu ne nii ñu ngi ci 2015 ba Isa juddug léegi fukki at ak ñett jàpp fukk ak juróom boo ko ci dollee muy 2030 kon ñaari junni at ak fanweer fi mu ne nii soxna Maryam ci la toll. waaye juróom bu góor mooy Imran nag bokkul ak Imran mu jëkk ma waaye juru yonante yàlla Muusa seen diggante mën na ëpp na junni at ma ne Imran la. waaye juróom bu jigéen nag moo tudd soxna Xanna bintu Faqud mooy ndeyam moo sax ci téere taarix yi moom nag dafa nekkoon bokk ci askan woo xam ne bu doon tey dañ naan doomi soxna ci askan doomi soxna la bokkoon moom soxna soosu dafay yeexoon a am doom loolu ba naagu daal di niseer nag ni bu amee doom da koy féetale yàlla ngir sante ko ba mu toll lépp diggante mu niseer loolu nag te niseer xam nga ne loo niseer da lay war ne boromam inni nazartu laka ma fi batni muharrir wax nañ ne mooy koo xam ne day gore ci àdduna wat ci àdduna léppam di yàlla jamono boobu kañ daan tudde muharrir mooy koo xam ne gone gu góor lay doon dañ koy yóbbu ca seeni jaam la tudd féetale ko fa nga xam ne bu doon léegi mooy gone yi na ci jàkka yi di lal tappi yeeg taal cuuraay yeeg yu mel noonu loolu la niseeroon ci doomam jooju ba mu juddoo nag di jigéen te am na yoo xam ne jigéen mënu ko ndax ngante yi dal jigéen tax na jigéen mënut di na ci jàkka di fa dëkk moo tax mu ne ko walaysa dhakaru kal untha jigéen mënut li góor man waaye niseer jëm niseeroon ak yéene ci tax sunu borom dimbali ko ba soxna Maryam far lépp mu jëmee ko ci boromam dëkk daanaka ci jàkka yi jaamu koy yàlla yi moo tax mu ne fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin xasanin wa ambataha nabatan xasana mu féete foofu Sëriñ Tuubaa nag jël baati alquran yi nga xam ne moom la malaaka ma am nañu ne Seydina Jibril la doon waxeek moom ci ndigalul boromam ndax ba mu tolleeb diggante yonante yàlla Isa ba mat wi dikkal ko dafa dem ci genn tàndarma ci bërëb bu ñu wax baytul lahma moom la tubaab yi wax Betlem ca baytul maqdis foofee fa la yonante yàlla Isa ganee àdduna sunu borom nag malaaka mi nag ne ko yàlla defal na la dex gu ndaw ci sa suuf mu mën caa naan tàndarma gi mu ne ko gësam ko boo ko gësamee doom yi dana rot nga lekk ci boo ko defee nga lekk te naan te dalal sa xel qad jaala rabbuki taxtaki sariya wa huzzi ilayki bi jid'in naxlati tasaqat alayki rutaban jiniya fa kulli washrabi wa qarri ayna baat yooyee nag fa kulli washrabi wa qarri ayna ja ko malaaka ma waxoon ne ko lekkal te naan te dalal sa xel moom la Sëñ Tuubaa jël tënki ko xasida gi waaye wa qarri aynan ja da ko bàyyi ba xasida gi jeex mu soo ko andi ndax ginnaaw dafa bëgg mu doon fukki bayit ak ñaar ndax ni mu fonke woon fukk ak ñaar ngir yonent bi te bu ci duggee dana ko ëpp moo tax mu jël bihi ga ca seen kanam boole ko fukuli washrab yi bihi jëmang ca kanam wa qarri aynan fa imma tarayanna min albashari ahadan fa quli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiyan fa atat bihi jooju la jël nga xam ne damir jaa ngay dellu ca gulaaman zakiyan ja malaka ma waxoon muy Sayyidna Isa ginnaaw ñoom ñaar la boole tagg wi wax na ci moo tax mu bashir bihi saydayni as-sayyida wa sayyidata muy moom ak doomam Isa moo tax bihi ja nga xam ne damir ja ca Isa la dellu mu jël ko teg ko fii donte ma nga ca kanam wax riay nan ja nag mu bàyyi ba xasida gi jeex mu soog ko indi tëj boole ko fu la muy tëjee mu tàmbali fuzti bi zarfi alxasanat sayyidatan li muxsinat maryamu fuqti muqinat inda alladi lam yudraki ne ko tuufu nga ci defukaay yiw yi maanaam yu baax yëpp bu doon luñ sotti fenn di defukaay ba
defukaay boobee xamal na yaa ko gañe yow soxna Mariam nga dib sang ci mboolem jigéen ñi nga xam ne dañoo jëm ci seen borom te sellal seen i jëf ba duñ def yàlla tax mooy mahsinaat yi ne ko kawe nga mboolem ñi toll ci maqamatul yaqin te yaqin lu jafe la gis nga ci alquran sunu borom fam jaalale sayyidina Ibrahim fépp daf ne wala yakuna min al muqinin ngir mu bokk ci muqinuun yi mooy maqamam yaqin mu ne ña ca toll ñëpp nag tey jigéen yaa leen féete kaw fakka nga xam ne kenn mënu koo jot ci gis te mooy sunu borom la tudrikuhul absar sayyidatuna Maryam sunu borom da ko jox yonente Yàlla Isa ci kun fa yakun ca la ko mayee ndax amul waajur wu góor ndax nama la ko waxee ba mu nekkee ca jàkka ja jaamukaayu yàlla ba dafa am bis ndoxam jeex mu génn dem fa muy wute ndox malaaka ma fekk ko fa doon jëmmi nit ñu ne Seydina Jibril la fa tamatala laha basharan sawiya doon jëmmi nit ne ko sa ndawul sa borom la ngir dama lay may doom ci ndigalul yàlla mu ne ko nu may amee doom te walam yamsasni basharu walam aku baghiya te góor sequt ak man dara mu ne ko sunu boom xamal na ko malaaka ma xamal ko ne ko yàlla dara tëwu ko daal di yëkkati mbu mi wal ko dugal ci ruuxu sayyiduna Isa mu tax da koy tollub diggante ba ni ko sunu borom feeñale ci moom xam ne kon ci kun fa yakun la ko maye moo tax sunu borom di baat di andi kun fa yakun ci lu bari ci mbirum Isa bokk na ca inna matala Isa inda allahi ka matali aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun ak dalika Isa bnu Maryama qawlul xaq alladi fihi yamtaruna ma kaana lillahi an yattaxida min waladin subhanahu ida qada amran fa innama yaqulu lahu kun fa yakun moo tax sëñ Tuubaa ne ko kun fa yakunu laki qaad xayra rasulin lantiqaat mu biki faaza du tiqaat walam yakun bi mushriki kun fa yakun moo la jox ngën ji yonent bi ci loo xam ne amul lan luñ ci critiqué lantiqaat ne ko nag képp ku la topp te bokkaaliwul yàlla dana taxe ci yow loolu it balaaxa la ndax ginnaaw ñu bëri ci ña ko topp yonent yàlla Isa dañuy wax inna allaha thalithu thalatha di def yàlla ñett di bokkaale moo ne ko nag ña la topp te bokkaale wuñ ñooñu ñu taxe la ñu dem kon loolu it lu am solo la nga seetlu nag xayra rasulin la ko wax wa mala tax nag ngën ji yonante waaye foofu na nga bàyyi xel ci ne defu ko maarifa alif ak laam nekku ci xayra rasul amul alif ak rasul jooju amul alif ak laam da ko def nakira ndax bu amoon alif ak laam day am borom mooy xayrul mursalin di yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax xayra rasulin la wax def ko nakira mu ne ko anti sulalatul kiram ma amma naxwika xaram wa anti zaatul ixtiram bilantaxam bi shurut yow yaay càllaluk ñu baax ñi ndax Imran mi ko jur dafa sëtoo ci Suleymaan ibnu Daawud moomu sëtoo ci Yaqub doomi Isxaaq doomi Sayidna Ibrahim ñoom ñëpp di yonant moo tax ak càllalaam nit ñu baax lañu mu ne ko te lenn lu yàlla tere musula jublu mosoo def lu yàlla tere loolu ci mi ngi ciy junju ginnaaw dafa tolloon diggante ñu gis ne amul borom kër ay bokkam yëpp tuumaal ko di ko yàdd yaa uxta Haaruna maa kaana abuki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya te yow de li nga def sa baay day kenn xamalu ko lu ñaaw te sa ndey it maanaam baghiya mooy faajira mooy jigéen joo xam ne feguwut nu ko sa ndey it kenn xamalu ko loolu ba noppi nga yi añul lii mu joxoñ leen Isa junj leen na leen laaj leen ko sunu borom wax loo Isa wax joo xam ne ca la sayyidatuna Maryam sate wi ci ñu xam ne kii kon mbirum yàlla def ci moom moo tax mu ne ko maa amma naxwaki xaram moo daal di wax ak moom wax ju neex ju am solo joo xam ne képp ku koy doon tàgg boo ko waxee rek yaakaar naa da nga jot mbégteem ne ko yaa umma ruuxil maaliki yaa umma jaalil xaaliki ibnuki laa bihaaliki inda al alil mumassiki yow nday ruuxullah Isa yow nday ki nga xam ne moo wuññi lëndëm bu fekkoon nit ñi ci lëndëm moo leen ci jële yóbbu leen ci leer na nga xam ne sa doom jiite Isa mel na musiba dal ko alkuul xam nga yahuud yi dañ ne ñoom rey nañ ko inna qatalna almasiha Isa ibni Maryam dañoo xam dañ koo daaj ci garab rey ko maanaam salab ko
sunu borom weddi ko wa ma qataluuhu wa ma salabuhu reyuñ ko salabuñ ko sunu borom moo ko yëkkati jëmee ci moom mu ne ko nag kon sa doom dara jotu ko reyuñu ko fa sunu borom mi nga xam ne lépp moo ko ngëpp ci ak noteelam indal alil mumassiki mu jeexal ne ko dañ ci andi juróom bay rek nga xatuk waxtu wi ne ko hadijati xudi bila raddin kama tuqbila inda karimin qabila min jaddikil mustabraki sama hadiya ngi nii muy bayit yi mu ko way tagg wi sama hadiya la juma jëmee ci yow ne ko nang ko nangu te bu ko delloo ni ñu nangule sa yaayam jooju di soxna Xanna ndax sunu borom bam nësëree loolu mu nësër ci yàlla daf ne sunu borom daf ne fa taqabbalaha rabbuha yàlla nangul na ko mu ne ko niñ ko nangule nang ma nangule yow it sama tagg yi ma la tagg naka noonu ni sunu borom nangule sa maam ju barkeel ja di Sayyidina Ibrahim bam ne rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim yàlla nangul ko moom itam kon soxna Mariama la tagg fii tagg wu am solo wi soxna Mariam ni ma la ko waxee mooy sayyidatu nisaa'il alamin nga xam ne jigéen àdduna bépp parce que الكرام مومانا وكرام وانتزام تلترام بناديها زورك jërëjëf Serigne Abo Mbacke yaakaar naa ne képp ku umpule woon tey ji mbir mi leer na sa bopp léegi na sëñ Abo li ma bëggoon a xam mooy soxna Jaara mu jëkk mële ak pasteefam nan lañ ko mën a delloo si waate ci jàngat ngir mën a jàngat suñ soxna Jaara mii nga xam ne moom lañ gën a miin nii ci saayir nan ban relation la am diggante soxna Jaara bu njëkk ba ak suñ soxna Jaara mii nga xam ne moom moo nekk Porokhane bari na luñ nuróo la ñoom ñaar ndax ñoo nuróo tur ñoo bokk tur am na ñu ne sax mooma lañ ko tuddee waaye ñoo nuróo kenn ku nekk ñoom ñaar sa waajur wu jigéen moo la yar moo def ci yow la ca nekk ndax soxna Mariam bu njëkk ne baayam boobu de Imran wax nañ ne gisu ko sax ba ko yaayam toll diggante ci la faatu soxna Mariam mujj nii di soxna Jaara it waaye juróom bu góor ni ko tudde Mouhamad Bousso ñu gën koo miine ci ma Bousso moom it ku fi teel a jóge la soxna Astawaala waaye juróom lu ne ci moom moo ko ci def loolu ñoo ko nuróole kee soxna Mariam mu jëkkam mooy ummu ruuxillah waaye moom mii itam mooy ummu ayatillah baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li rabbil alamina aaya ne ko sëñ Tuubaa waxale boppam di kiimaanu yàlla la bu ko defee ñoo nuróo itam kenn ku ne kiimaan nga feeñ ci yow ba muy feeñ fa nga toll kenn ku ne fukki at ak ñett jàpp fukk ak juróom téere taarix yëpp dëppoo nañ ñi kenn ku ne ñoom ñaar ca nga toll ba kiimaan nga feeñ ci yow di feeñ soxna Jaara mi itam ne mee defoon jébbal lépp boromam féete ca jaamukaay ba amul soxla ci àdduna moom it noonu la def féetal jébbal léppam yàlla ba àgg ci maqaamam mujaawara soxna Mariam la tudd ña nekkoon ak moom ñoo gis nam doon def ci boromam léppam jëm ci yàlla ñu tudd ko soxna jaaratullah ki nga xam ne mi ngi sax ci boromam mel ne ku dëkk ak boromam te xam nga mujaawara faw mujaahada jiitu ko jihaat ak say bànneex ak say bakkan faw muraqaba jiitu ko di bàyyi xel sa borom foo toll ba soog a agsi ci maqaam mujaawara yi nga xam ne ci la toll soxna Jaara itam ku Sëriñ Tuuba fonkoon la wax nañ ne boo ko mosaan tudd ci wetam sax ñaare dana soppi ko ngir danañ ba ci gërëmee kon fu mu toll rek mi ngi ñaanal soxna si buñ delloo itam ci téereb Sëriñ Bachiru moom mu nga xam ne sëñ bi da ko féetale woon soxna si ngir Saalum nga mu féete woon ak tax mu féetale ko téeram bi mu bind ci sëñ Tuuba Minanul Baaqil Qadiim andi na ca tagg yu kawe tagg na ko ci soxna si te moom xam na ci mbirum soxna si lu bari ndax da koo féetewoo wax na ca wa kaana la walidatu Mariamu jaaratullahi Mariamu saalihatan man ne soxna Jaara ku baax la woon te salaax baax dafa yomb nii ci làmmiñ waaye jafe na gis nga yonente yi di ko ñaan di ñaan sax bokk ci ñu baax ni gis nga Ibrahim rabbi habli hukman wa alhiqni bis saalihin gis nga Yuusuf tawaffani musliman wa alhiqni bis saalihin
gis nga yonente yëm limoon wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullu min as-salihin doon yonente bu nopp mu soog ne ñoom ñëpp ci ñu baax bi lañ bokk kon baax loolu kawe la sëñ Basiru saalihatan jooju la ko tuddi foofu wax nañ ne sëñ bi itam am na ku mu waxoon ci njabootu sëñ Bousso na ko sëñ Bousso bi benn doomam bi mu waxoon ne ko sa bàjjan ku baax la woon nga xam ne kon baax lu am solo la sëñ Basiru teg ci afifatan mooy ku fegu la woon jikko ji yoon sunu borom tàgge na ko turandoom bi ci alquran wa Maryama ibnata Imraan allati ahsanat farjaha loolu mooy afaaf mooy fegu mu ne ku fegu la woon mun a dayyinatan kasirata salaati wa sawmi wa sadaqa soxna Jaara ku amoon diine la ku bari lu mu daan jullee ka woor ak a sarxe ku ko bari la woon la mustaslimatan rabbiha ku jëloon léppal jëbbal boromam qaayimatan bi waajibaati diiniha baynaha wa bayna rabbiha wa fi ma baynaha wa bayna cheikh al imaami qariniha mu ne soxna Jaara ku taxawoon ci ay wërteefam la wërteef yi war digganteem ak boromam ak digganteem ak kilifaam nga mu nekkaloon di Maam Mor Anta Sali lépp def na ci la mu wax kon tagg yu rëy noonu yu rëyee noonu sëñ Basiru tagg na ko soxna si te lépp di ay melaw soxna si it ñu xamal leen ne am na njaboot muy sëriñ Maam Mor mi nga xam ne moom la ñuy dàkkante ci turam Maam Mor Jaara moom la jëkk am ak sëriñ bu mag bi amoon nañ ñaari rakk sëriñ Habibullah ak soxna Faati ab jigéen bu ñuy wax soxna seenub jigéen bu ñuy wax soxna Faati waaye ñoom ñaar moom nekkuñu fi ba dañ fay yàggul ba fi bàyyi njaboot ñoom ñaar ñu jëkk ñii moom ñoo fi nekk sëñ Basiru wax na ne soxna si daan yar ay doomam ci jom ci diine ak ci sàll wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa diini wa tahaara wa kathiran ma taxki alayhim xikaayati saalihin lu bari da leen daan yar ci loolu lu bari mu leen di toog ñoom di leen nettali doxinu gaa ñu baax de naan leen min dëbi saalihina qiyaamul layl gaa ñu baax ne day bokkoon na ci seeni doxin dañ daan fanaanee taxaw guddi ne sëñ Tuubaa ba mu ko déggee boobu sax dalagul jàng da daan génn ba ci biti mu fanaane fa taxaw ngir li ko soxna si wax Maam Mor Jaara it sëñ Basiru wax na ci biir téere bi ne wéer dam guddi gu ne téeméer rakka la woon yu muy julli di ko jaamoo boromam xam ne téeméer rakka nga jox àqam balaa àgg guddi gi jeex yooyu it soxna see ko def ci ñoom ñaar ñoom itam noonu ñu seq mbirum zahir suñu borom boole leen ko ci bokk noonu lañu seq woon mbirum baatin ci seen diggante loo xam ne seen diggante la rek ñoo ko xam danaa ci joxe ñaari firnde benn bi mooy xasida gi sëñ Tuubaa tënkee bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaquuna ba fu mu jëmee tàmbalee barra anil baaqi min al amraadi ba ko sëriñ bi taalifee muy mbind mu tooy xépp jox ko ñam ko jox dañu koo teg di ko weer fi mu ko weere woowagut sax Maam Mor Jaara agsi fa xool ko daal di koy tari xasida gi te xasida gi loo xam ne bu kawee kawe la nga xam day mel ne sëñ bi xaal bu kawee ca la toll ba mu koy def ñoo ñu jaaxle ci lool bañ ko nattalee sëñ bi mu xamal leen ne li na fee noonu ump ko waaye moom it la ne fa moom ump na baram bi mooy sëriñ Moustapha am sëriñ Abdul Qadir mii nga xam ne histoire mu rek xam na ci lu bari ngir ab gëstoom dégg naa ko mu ne sëriñ bi jamono yi ñu demagul ci géej gi bu masaan jékki-jékki kenn xamul fu mu ne ak xamul ci lu mu nekk bañ di ko wër ba jaaxle dañuy dellusi ci Maam Mor Jaara mu gindi leen ci moom wax leen la mu ne ak fa mu ne kon ñoom amoon nañ lu ñu seq loo xam ne seen diggante ak seen borom la seen diggante yi ni mu mel ni mu demee li ko waral mooy sëñ bi da ko mujj ci soxna si da ko mujj feeñ xam nga nitug yàlla ku mel ne soxna Jaara yéeg dañuy yéeg jëm ci seen borom daa tax lu mujj ci ñoom rek gën a doon kiimaan gis nga sëriñ bi ci boppam sax liggéey bi xasaayit yam taalif lu jiitu géej gi xam nga ne yim mujj taalif ñëw leen ëpp doole loolu rek mooy li xew seen diggante la koy firndeel mooy seen rakk jooju di sëriñ Habibullah nga xam ni mi ngi fii ci Xuru Mbàkke sëñ Tuubaa waxoon na ne bu dundun dee su ma xam ndax lam leen mujj ci soxna si moom it loolu it man ngaa bañ a jël déggub kaw bi la nga cay dégg mooy darajee soxna si rek la bëgg a xam ne lu mel ne li yonente bi waxoon ne law lam ubaas fiikum la bu'itha Omar buñ ma yónniwul woon ci yéen yónnee Omar
xam nga moom la yàlla nam ma yónni moom la yónni waaye daraja yi Seydina Omar rek la bëgg a xam rek fi wax ji it noonu la demee kon ci daraja soxna si it mën nga ko waxee ne ci njaboot gi rillan yudima qurbaki min rabbi zatil buki mutil huda wa nusuki billahi kun fayakun talabtu minhu an yakun lakin misarukun wa yuti bamman saki. jërëjëf Serigne Abo laaj biñ ci laajaat ngir tëjee ko ndax waxtu du ko maye. mënoon nañ cee def émission yu bari te du xaaj. kon dañoo bëggoon rek nga andil ñu tuuti rek. li ci suñu mbokki jigéen ñi mën a jariñoo. waaw jërëjëf xam naa la ci jiitu mooy jikko yi nga xam ne Serigne Bassirou tàgge na ko saalihatan ku baax boole na mboolem yi ku fegu mooy fexe ba sàmm ci sa biir sàmm ci sa biti ndax jigéen ñi dara leen a jombut ko xool soxna Mariam mii mu jëkk mii xool soxna Jaara mii da nga xam ne dara jombul jigéen dafa mel na sax ñoo ëpp masuuliya góor ñi ñoo leen ëpp responsabilité ku am diine kon diine jooju itam jigéen ñi fexe ba jële ko ci soxna si yar seeni doom itam ndax yar seeni soxna Jaara kat yar ay doom am na lu ko yàlla dimbalee ci ay doom mooy yar bu mu leen yar yàlla dimbale na ko ci ba seeni melokaan yu bari tawfeex ji moom seen borom leen ko defal moom mi leen boole moom waaye yitte ju kawe ji nag am na ci loo xam ne soxna Jaara moo ko def ci ñoom loolu it jigéen ñi di ko bàyyi xel. am na itam bayit yoo xam ne kenn ca ña nekkoon ca daaray Mamour Anta Sali moo ko defoon ci soxna si nga xam ne dafa xamoon soxna si ci biir daara ji am na ci koo xam ne sax gis nga sëñ Moussa Ka mu naan am na ci koo xam nee na bagaan ga woon ca soxna Jaara mooy reerukaay yi bépp dongam daara noonu la soxna si yaata woon kii di ko di kenn ca ñoom itam ca ñamoon ca daara ji di ko tagg mais asilatin adaban sharifatin nasaban karimatin xasaban tafdiluha baana soxna si ku cosaanu ay teggin la ay tegginam ci daratam la nekk ndax da koo fekk ci waajuram ku askanam sharif la soxna sharif la ndax boo seetee wetu baayam boo ko toppee da nga dem ba ca sayyiduna al Hasan mii doomi soxna Fatima mii doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la amul benn warante te loolu boo ko doon xam du ëpp fanweer jëm ñeent fukki maam mu àgg ci yonent bi mu ne soxna si ku màgg ay jikko la ay jikko yu nekkoon ci moom mu ne mutiatin rabbaha wa cheikha sayyidaha ardatu afaaluha lillahi idmana soxna si ku daan topp boroomam la daan jëf ay jëf yoo xam ne sëriñam bii mu nekkaloon gërëm na ko ci bu Mamour Anta Sali ba loolu sax moo ko may lii mu am te loolu lu mu saxaloon la daawu ko def tey di bàyyi mu ne walam tuhin ahadan walam tashin amadan walam tubin abadan man aadaha maana mu ne soxna si daawul doyadal kenn xam nga ñi doomu aadama bindoo dañuy wax xam nature inam am na ñoo xam ne mën ngaa jékki ci gis ni mu soof la waaye loolu lu mu ci mën a doon rek ci soxna yi nañ fexe bay téye seen sago ba loolu buñ ko wane loolu jikko ju baax la mu ne daawul doyadal kenn musta ñaawal benn yoon tam digganteem ak ñëm dëkkaloon ci waa kër ga digganteem ak ñeneen musta ñaawal walam tubbin abadan soxna si it musta am lu ko naqari ci kër gi ba solli dàllam la ñuy wax fay mu ne soxna si musu ko def loolu it jigéen ñi wax nañ ko bàyyi xel boo ko defee nag ñu tëjee sëriñ Lamin ci gën a leeral tuuti ci Poroxaan jëm ñi barab ba ak siyaare soxna si ci boppam siyaare soxna si ak la ca nekk Poroxaan xam nga ne dafa yóbbu soxna si moom day gudd histoire bi ñu bari xam nañ ko waaye bañ ko fa defee diir bu yàgg lañu am xamuñ ci barab ba dara ba kenn ku ci ñu dëkkoon Poroxaan ku ñu wax Gaañe Ture moo am bis mosaan guddee mu gis lu mel na ak leer ci wetu barab bi ci armel yi mu nekk na ay armel la woon foofu mu nekk mu ñëw wax ko sëñ bi nag yónnee fa di gëstu lu barab bi bañ ñëwee xool gis ñu ne ko daal ñaari barab yi ñoo fi nekk xaw ma nag ban la ci ba ndaw la dil si wax ko sëñ bi mu ne ko tibbal suuf ci ñaari barab yett bañ koo boole andi ma ba mu andee suuf si mu xool joxoñ ko benn ko bii moo mat a defar ne ko mooy bopp soxna si
gannaaw bi nag dafa yebal sëñ Basiiru xamal ko ne ko soxna si aajo na wétti sëñ Basiiru ba mu demee nag mu xamal ko ay mandarga yu ko sëñ Tuubaa defoon yoo xam ne xëy na moom mënu ko woon a wax ñëpp waaye wax na ko sëñ Basiiru ba mu demee fa féete bopp ba féete tànk ya sëñ Basiiru gas gis ne am na mandarga yu fa sëñ Tuubaa defoon ba mu demee gis na ko ci la ko toppatoo nag tàmbali faa wote màggal gi di fa màggali 1952 bu ko defee itam di siyaare soxna yi itam lu mat di bàyyi xel la ndax ñu baax ñëpp daan nañ ko def doomi sëñ Tuubaa yëpp góor ñi ak jigéen ñi sëñ Fallu am na siyaar bu mu fa mas a defee bu jam nga xam daa jékki-jékki rek dem ba mu wàññi ko soo ko jaar kaa wax ci sëñ Basiiru am lu ko jaaxal ngir bett gi mu ne ko man kat dañoo dem ba guddi ñu ne ma pëkk ne ma Poroxaan nga xam moo waral siyaar bi sëñ Basiiru mas naa ànd ak ay magitaale yu dem siyaare ca barab ba mu dellusee ba ci kër gi ne leen dellu leen siyaare ji ndax moom kat jëmm la joo xam ne xàmmewul kii ak kaa maanaam lépp ku fa dem rek loo fa ñaan yàlla mën na la ko may ci barkeem ak koo mën a doon bu ko defee itam mboolem ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci mbirum soxna si di ko liggéeyal di ko siyaare nañ xam ne soxna si bokk na ci nit yàlla yi nga xam ne yitt yi ñu war a faj ci àdduna dañuy del si faj ko sunu borom may na leen loolu danaa ci natt li ñett xisa tëje ko am na genn kilifa goo xam ne ba muy da doon dem Poroxaan di siyaare ji soxna si ba mu demee ba ci yoon yi am fu mu jaar dafa dallu nee na soxna si mel na lu ne gam-gam soxna si taxaw ci kanamam tegtal ko yoon woo muy jaar ba agsi ci moom waaye nag li ko ci gën a yëm sax mooy ki mu tëddal ki mu nekkal ci néeg bi moom itam mu mel na lu xaw a kii ba moom dana bëri ne ko daa mel ne daa am jigéen ci taxawoon fii léegi moom ki mu tëddal ci néeg bi rek nga xam ne soxna si waxut ak moom sax ki lay waxal loolu lu yéeme la bokk na ca beneen xisa bi gis nga Sëriñ Tuubaa ba ñu ko yóbboo Libreville yiir moom mu ñu ko gasaloon pax ma dugal ko ca soxna saa ko fekk jikkati ñaari bëggam jënde ko loolu sëñ Abdou Lahad nattal na ko beneen bi mooy sëñ Abdou Lahad nattal na loolu ñëpp di ko dégg beneen bi mooy soxna Aminta Bousso mooy waajuru sëriñ Abdul Qaadir sëñ son yi bu nettali na wax ne soxna Aminta nee na ko bis ñëw na ci sëñ Tuubaa di ko siyaare si mu ne ko yow sa bàjjan léegi la fi génne ndax dafa am turandoo mu faatu woon ca Thiès mu doon ko taxawa ji wëlbati ko ne du ma tekki nga xam ne kon ñëpp ñuy jëf ngir soxna si nañ nga xam ne mi ngi ànd ak ñoom lépp lu ci waay def ci positif rek sunu borom mën na la ko fay ci barkeem jërëjëf wasalaam ñi ngi sant bu baax nag di ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar sunu borom gën ko fee yàggal te defal ko jàmm Sëriñ Muntaxa miy jëwriñ ji it sunu borom taxawu ko baax nangul ko ab liggéeyam bépp moom itam te ñu ngi sant yéen ñëpp leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. kon ñoo ngi woon fii ci Daaru Minam dalaloon fi Sëriñ Abo Mbàkke ñu waroon a waxtaan ci xasida gu ñuy wax fusti bi zarfil hasanaat waxaale ci itam mbirum soxna Jaara Buso kon ñoo ngi sant képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu tey ñaan sëriñ bi mu yàgg fi te wér wasalaamaaleykum wa rahmatullah لكن مساركم واليوتي بمن ساكي يوم رو المالك يوم جال الهاديك ابنك إلى بهالك عند الهادي مماشيك بارك فيك ذو الجلال وفي النكين في الليل بما يخلد الهلال لقارئ مماشيك هدياتي خشي بلا رد كما تقبلا هند كريم من قبيلة من جديك المستبك هدياتي قصيدة رد كما تقبيلا هند كريم من قبيلة من جديك المستبرك